السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وهب يرزق يا مكي وهبي واسكن كلامه لك أسئلة عجبا يبشي مع محمد حتى أقوم إليها إليها كنا أسبوعي تباح من يمكن يتباح كان على كسما وقادي وهبي مشاكل أجيب بس اللي بشي منها حسن أجيب محمد تولي بحب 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله بخدم سير نيب ملاقات بين بوم بول انتو فيغل بول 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 كانت إيمانويل كانت فيلسوف مكبوب ألمان مكبوب هو لا جنك كي أنا لقي شو على إبستيمولوجي mana epistemologie nga xamanteni mo ne te epistemologie bi nga xamne moy étudier xam xam yi yoy rek moy mana dimension yi nga xamne mom la philosophie am la philosophie am epistemologie mo la Kant mo Kant xamna ci teunk rek كانت ñet laaj la ci jëmaton tam lan la mëna xam lan la mëna xam suma xane ba nopi lan la wara def lan nit mo jaadu ci man ma yaakar ko kuy nit nit moy kan lolu amna téré mu def yo xamne ñu ñu teunk lo moy naqdul العقل الخالص تبرز مترجم نقد العقل العملي ترجمة يعني كبير قول بعد تري يخو نقد كلا بس هو كل مم اللي اللي خمني مملدون خال ماي دفع بقونا كده تيجي xel yi nga xamne moy atté xel mi atté ci xam xam yépp nga xamanteni tek chart yi di tax xel mëna atté ak xel mëna yam xel lu mëna xam ak nu mu koy xamé yoy mom lay xol mana de dek Kant wax nak lu am solo dafa wax ne science ak mathématique mooy xam-xam yi nga xam ne daal xam-xam la yu wër ci ndax sàtt yi nga xam ne mooy waralal xam lay tay xam-xam am na ca te mooy addaroura wa shumul loo xamante ne lu mënta ñàkk la boko digg la xam ni lu mu nek la faaw ni rek la ma doy wax ji atta bay da day day matra lolu Kant nak dal di wax ne am na ci atta yi ñu atta yo xamne mana legi ñi ngi koy jëlé ci biti expérience ci lañ ko mën na amé am yeneen yi ñi ngi koy mëna jëlé ci xel mu sel bi nga xamni mom lañu jëlé ci biti ñi ngi ko tuddé a posteriori yori bi nga xamantene xel mi ci lay juddu mom a priori la koy tuddé xamné da fay wax né misal rek nga xam ne ci xel mi lay jóge temps espace temps espace amu ci biti atteb xel la xel ko andi waaye amut fooy lamb daj temps wala nga lamb daj espace waaye nag ngir xam ne matière ngi nii faaw atte ñaari atte yu teew ci nga mën a xalaat luy matière wala luy jëmm kon
ñaara ngoo ko. Maanaa Kant nag dana wax loo xamante ni lu am solo la, ne kat ate yi maanaam xam-xam yi nga xam ne benn bi dañ koy xam jëlee ko ci biti, wala xam-xam yi xam ne xel mi lay jógee, am na lu ñu tuddee al ahkamu tahliliya wala ahkamu tarkibiya. Nee na ahkamu tahlili yi du ñu wax lu dul li nga xam ne moom la concept bi làmboo, waaye du andi lu bees. Saar bu ñu wax ne kulu ajisam muntadda, lépp matière lépp jëmm ji wax gis dafay tàllalu. Nee na loolu xukmu tahlili la, lu ñu analyse la, te xam ne ci analyse la tegu, waaye andiwut li yes, andiwut yokkul ci suñu conception li ñu gise woon maanaa léegi siise bi dara. Ndax ku ne xam na ne gis moom munta da lay doon maanaa day tàllalu ba noppi day am gud ak guddaay ak gàttaay amu yëkkatiku. Mu ne kon mu ne am na yeneen ahkaam yoo xamante ne dana yokk ci li nga xam dara. Kant di ko tuddee al ahkaam at tarkibiya wala al ahkaam at tawassuiya, ndax moom atay la yoo xam ne da yaatal sunu xam ci siise bi. Ñoo xam ne kat kulu ajsam saqila, danañ gis ne saqila baatu saqila mbépp jëmm jóg dafa dis googu amutoon ci jëmm bu maanaam nga xaal ci jëmm te doo xaal dis ka. Kon léegi dis googu ko kon léegi lu yes la, mu tuddi ko ahkaam tarkibiya. Waaw, bu dee ci ahkaam riyadiya yi ne woon na moom ahkaam yi tarkibiya la qabliya, ndax day mel ne sa xel dafa dem ci ñaari wàlla la, bii màcce nga ko jële, bii nga jële ko ci biir, mooy 7 plus 5 égal 12. Boo ko xoolee ahkaam tarkibiya la, waaye nag qabliya la. Kon foofu ci tënk rek danañ gis kon am nañ kon ñetti ahkaam: ahkaam tahliliya qabliya, am ahkaam tarkibiya baadiya, am ahkaam tarkibiya qabliya. Loolu bu ñu xoolee alxukmu tarkibiya qabli, xaaree nga xamante ne ci nasariyatul maarifa al maarifiya di Kant, bu ñu ko xoolee dañu fekk ne fenn bi tajribi la, xam ne maanaa ci li koy gendiku ko jële ko ci biti ci matière. Peut être peut être sawru qabli la loo xamante ne min chelanqali zat yi xel moo koy gendiku tamit di ko nattale. Waaw, loolu kon ne ko woon question bi nga xam ne mooy question bi méthodique ci alfalsafa naqdi ci Kant, mooy kayfa takunu alahkaamu atarkibiya al awaliya al qabliya mumkina. Ahkaam yooyu nga xam ne moom la xel di arte, te xaaj bi mu jële ko ci biti, xaaj bi mu jële ko ci biiram, loolu nu mu koy fan la ko jëlee. Maanaa moo tax dana laaj ay laaj yu bari. Benn bi bu ñu xoolee dana laaj ne riyadiyaat mathématique fan la yi war a gis la yu, dana laaj science naturelle boo xam ne bu wér la fan lay war a gis la yu, dana laaj métaphysique nga xam ne ne mooy atte yëf yëpp, maam ba xam nga xam ne principe li koy lay gëstu loolu nu maa nekkee. Dana laaj nga xam ne métaphysique dafa xam-xam boo xam ne ni mës na cee tënku loolu nu muy mën a nekkee. Kon day mel ne kon dal Kant li bëgg wax mooy xel da bëgg a teg ci place am, fu mën a yem mooy wale ko. Xam naa kon foofu kon tënk la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.